te damaa sopp bëgg ku sopp moo lay ci Dabakh Malick damaa bëgg ku nekk ci tànt bi nga jóg taxaw ñu màggal ma Abdou Ismaïl Dabakh ku ko def yàlla boo amee tànk buy métti. Baye Abdou nee ma gëm Serigne Babacar radiyallahu taala anhu xalifatu yaay Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbër digal way muslima si yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp Baye Abdou nee na lu mu wax tus leen ca bàkku ko waaw waaw bil am daaxi moo ko yeyoo dan sa jigaaji bete siliñ moo bi mer mi ko ñaar Baye Abdou nee na lu mu wax si ub ngalam ci hasal asri kenn du ko miin mbay ku nekk seppi na sampam seen ko ni ko xor xalifa salaw xayfi wala muxtaariya kumbar ay fa jaay jumaay daanam ci Bye.
Bye.